ne egg naa ci terminus bii nag comme mi ngi doog a yegg si bu soobee yàlla ëllëg dinaa dem déglu leen seen tappale yooyu suba lay jeex ndax dossier boo xam ne lépp yor nañ ko mi ngi suñu loxo dossier boo xam ne rapport bi ñu ciy tudd Amadou Ba taxaw na ci télé bi ne rapport bi am na waaye dafa fuité ki nga xam ne moo ne dafa porter plainte te bugguma sax tudd turam ndax du nawle moom ci boppam taxaw ne rapport bi am na Amadou Ba sax jox na ko Cour des comptes ñu ñëw toog naan rapport am na wala amul kan lañu yeb ci Sénégal foog nañ ni ci loolu la ñuy teree Ousmane Sonko nekk candidat 2024 ban réew la ñu nekk moo tax ma ne ëllëg bu soobee yàlla dinaa fa dem di woo nag sénégalais yépp suba yéen ñëpp jékku leen dem tribunal ndax audience bi audience publique la te procès bi du procès ay est-ce que rapport bi am na wala amul procès Prodac la ñu def ci Prodac mais nañ ñu occasion sénégalais yëpp xam lan la ñu liggéey ci Prodac ci xaalis bi nga xam ne sénégalais ko moom kon bu leen kenn gëmloo ni waru leen dem tribunal ndax Macky Sall nappaate gi mu doon jaay gis na ni feesul bëtu sénégalais yi at ak genn wàll ngi nii Similac Sala moom ak général Moussa Fall ak commissaire yàgg génne char de combat yi génne dragon yi génne troupe yi barricade dëkk bi yëpp foog ni nag mën nañu xoqatal sénégalais ba nit ñi dootuñu ñeme mais dañoo xamul sénégalais moomuñu réew mi liberté de circulation la ñu am audience bu ñu ne audience publique kuy sénégalais rek am nga sañ-sañu jóg waxuma la sax kii sama mbokk la wala kii sama xarit waaye mun nga ne maa ngi doxantu ji tribunal dem seetaani audience loolu mooy audience publique kon yéen ndaw ñi yéen intellectuels yi góor ñi jigéen ñi ku ko sa jot may suba boo xëyee doxal ndànk xeexoo xuloowoo sànniwoo xeer taaloo waaye am nga sañ-sañu dem tribunal ne maa ngi dem fekke ji audience bi buñ leen may ñoom ñu tappale dem jël saalu audience bi dugal fa seen quelques militants ñu nekk di def seeni manières yooyu déedéet réew mi ñun ñoo leen fi ëpp doole fuuf ñoom ku ñu joxul xaalis ne la génnal doo génn ñun nag gëm-gëm moo ñuy tax a génn kon yéen ñépp ku ci am jot ndaw ñi surtout jóg leen ngeen dem tribunal tranquillement bu leen def provocation xuloowu leen xeexu leen am ngeen sañ-sañu dem seetaani audience ba nag loolu mooy li ma leen ñaan pour ëllëg la ca des nag di wax ni jeexal nañu ak Macky Sall yi ngeen di gis ni yépp nguur gu tiit ak nguur gu jeex mooy def noonu jàppaate yu bari yépp nguur gu tiit ak nguur gu jeex la te wàññiwul dara ci détermination bi tey la waalo gën a ay suñu woote woon léegi ay millions de jeunes ñooy génn jeexal nañ ci nguuru Macky Sall lay yeggali nag mbir mi mooy détermination buñ ci amoon benn nañ ci am fukk yàgg naa leen ko wax man li ma jaral jaralu leen ko yéen parce que réew mi moo ko jar tey xeex ba defar réew mi ci jaamu yàlla la bokk jaamu yàlla goo xam ne ni julli toll ni woor toll ni aji màkka toll man gëm naa ni noonu la toll wala nu ko raw kon yëkkati mbir am na solo yàlla def ci barke am na solo waaye nag li ëpp solo ci àdduna mooy mujj bi nañu fexe ba mujj bi ñu yeggale liggéey bi képp koo xam ne it yaa ngi ci projet bi rawatina ñi ma wër ànd ak ñun ndaw ñi ànduñoo ak ñun parce que ñun ñoo dàq ci réew mi de wala dañ leen di jox alal wala ñoo gën a rafet ndaw ñi ngëm-ngëm la ñu am ci ñun yaakaar la ñu am ci ñun kenn ci ñun amul droit décevoir yaakaar boobu ku ko décevoir suñu borom dina la alak man loolu laa gëm waaye ku ko décevoir ndaw ñi dinañ ko régler yow fii ci àdduna balaa ngay dem Sénégal dafa war a jóge fii baax ba faw te suñu génération mu war a porter combat boobu te duñu nangu kenn wala lenn yàqal ñu ko kon ñu ngi leen di jox dig daje ëllëg ñépp nañu daje tribunal ba wax justice ni moomu leen réew mi de te mënu leen ñu tere nekk candidat en 2024 bu soobee yàlla la ca des nag mooy beneen tappale bu ñu nekkee buñ ci tollee dinaan wax lan la ñuy def ci réew mi bu soobee yàlla asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.